salaamaaleykum yéen ñi ñuy faral di topp ci sunu chaîne bi ñuy wax Sasfal ñu ngi leen di nuyuwaat leen ziaraat di dellu soit yéen di wéyale njàngale mi ci xeetu yi taxaw maanaam signalisation verticale bi indi laa leen ci beneen nag bu ñuy wax signalisation d'interdiction maanaam buy tere comme ni leen ko junjee woon rek suñu vidéo bu njëkk bi par signalisation bi tere mooy rond bu xonq lay doon fond bi blanc nag ngay xamee li muy tere mooy li muy dessiné toujours ci biir fan lay tàmbalee mooy fi nga gisee panneau bi booba ngay gis beneen bu ko jeexal wala nga gis tableau bi nga xam ne dafay ànd ak panneau soobu lay wax ne la tàmbaleegul da ngay dawaat 50 mètres ci kanam muy soog a commencé waaye loolu rek boo ko gisee lay tàmbale booba ngay jéggi tali wala nga gis beneen panneau bu lay wax ne lim la doon tere jeex na comme ni ngeen ko mën a constaté bii saa yoo ko gisee dafay wax ne circulation bi dañ ko tere ci ñaari sens yëpp maanaam amul dugg amul génn bii daf lay wax ne daf laa tere nga tourné sa côté càmmeñ maanaam flèche bi fi mu ne bu flèche bi nekkoon beneen côté yëpp côté boobu lay tere bu fa tourné waaye ni nga ko xamee signalisation dafa interdiction it dafa di yenn saa yi dañ koy bind comme fii dafa tere ñiy sàmm di fi jaar kooku bind la fii dafa tere ñi nga xam ne dañuy def demi-tour ci tali bi bu ko fi kenn def ba ngay jéggi beneen tali waaw demi-tour lay tere ba ngay jéggi beneen tali doo fa sañ a def demi-tour bii dafay tere nga daw lu ëpp 50 maanaam daf la limité ci 50 munoo daw lu ëpp 50 wala lu yées 50 rek nga mën a daw waaw band bu ñuul bii nag li ngeen ciy bàyyi xel mooy saa gisee rek halte la mën na doon police gendarmerie douane mën na doon autoroute boo xam ne tamit dañ fay fayee waaw bii dafay tere pour doubler maanaam oto yëpp lay tere ju doubler ba mu des ñaari roue boo xam ne ñaari roue bu simple la àndul ak dara maanaam deux roues bu amul àndul ak sidecar waaw deux roues bu simple moo fi mën a doubler moom lañ fi mën a doubler fii camion bi lay tere mu doubler camion nag buñ ko waxee mooy oto bu ëpp 3,5 tonnes bu ne rek ci nga bokk waaw yow la ñuy tere nga doublé waaye oto bu ndaw bi gën tere ko mu doublé bii ni ngeen ko mën a gisee li ne ci biir rek lay tere mu jaar fa maanaam motocyclette du jaar fii cyclomoteur dañuy tere mu jaar fii fii oto bu yeb marchandise lay tere mu jaar fi waaw bu ko defee bii nag essieu nag ci la ñuy déterminer tonnage yu oto maanaam li muy jël ci nombre tonne essieu yi ñoo koy déterminer fii nag dafa ne boo tegee ci benn essieu lu ëpp 3 tonnes rek bul jaar fii fii dafa ne c'est poids bu ëppee 5,5 tonnes waroo jaar fii waaw fii comme ni ngeen ko mën a constaté ñaari flèches yi ci kaw ak suuf la ne maanaam taxawaayu oto bi lay wax su ëppee liñ bind ci biir tableau bi maanaam 3,5 mètres waroo jaar fii waaw sa taxawaayu oto maanaam hauteur bi su ëppee 3,5 mètres rek waratoo jaar fii ñaari flèches yi bi ngeen gisee ci côté yi la ne maanaam sa yaatuwaayu oto lay wax su ëppee 3,5 mètres waroo jaar fii waaw bii ni ngeen ko mën a gisee mooy flèche yi ci suuf la ne ñu bind fa 10 mètres maanaam guddaayu oto bi lay wax maanaam longueur bi mel ni oto yu guddi yi mel ni ay bis ak yu ëpp yooyu noonu su ko defee ñoom duñ mën a jaar fii dañ la ñuy tere ñu jaar fii waaw fii nag nee na lépp lu moteur di dawal rek bu fi jaar lépp lu moteur di dawal lay tere mu jaar fii waaw lépp rek waaw fii dafa ne ñaari oto waruñoo toppante te bàyyiwul lu mu gàtt seen distance 70 mètres waaw lu mu gàtt rek distance bi war na am 70 mètres waaw fii tamit dafa ne oto bu yëpp loo xam ne rek danger la matière dangereuse bu mën di doon rek warul jaar fii waaw fii mu ne boo yebee lépp luy mën a yàq ndox rek comme oto yi vidange yu mel noonu nga xam ne mën na yàq ndox rek tere nañ la nga jaar fii fii it mun a yoo yebee lépp luy tàkk rek wala lu mën a tàkk maanaam oto yi yëpp ay carburant du demee noonu nga xam ne day mën a tàkk dañ leen di tere ñu jaar fii waaw fii tamit zone bi lay wax maanaam tere bi muy tere ku daw lu ëpp 30 yemul ci benn tali waaye ci zone bi yëpp la ko tere
zone bi yëpp ñu mel ni nga dugg quartier rek mooy la quartier boobu yëpp dañoo tere nga daw fa lu ëpp 30 kilomètres par heure ci tali boo dugg. waaw bu ko defee nag ñu ñëw ci nga xam ne ñooy jeexal tere yi comme bi dafa ne lépp rek loo xam ne tableau bu xonk gisoon nga mu la koy tere boo gisee bii jeexal na ko ba mu des nag yi nga xam ne dañuy tere ku gaare wala ku taxaw maanaam moom dooleem yeegul ci jeexal yooyu maanaam yu mel nii nga xam ne rouge ak bleu lañ ko def du leen jeexal waaye leneen lu loolu nag boo ko gisee rek mën na ko jeexal. waaw fii tamit dafa ne camion bi ñu doon tere mu doublé mën na doublé léegi bu ko neexee. waaw fii tamit dafa jeexal li nga xam ne moom la bindoon di ko tere maanaam fii dafa ne ñu doon def est-ce que dafa leen tere woon ñu jaar fii waaye fi mu toll nii jeexal na ko. waaw fii dafa tere woon nga daw lu ëpp 60 kilomètres par heure waaye léegi nag su la neexee nee na tereetu la ko mën nga daw lu la neex. waaw bu ko defee fii tamit oto bi yi tere woon ñu doublé nee na léegi nag doublé bi moom ubbi nañ ko ku mu neex nga doublé. waaw bu ko defee bii tamit day jeexal zone bi nga xam ne moo la ñu doon tere nga daw lu ëpp 30 kilomètres par heure. kon nag loolu la leen indiloon ci interdiction maanaam tableau bi tere di leen fàttaliwaat ne rek ne code bi li mu tere ñu ko fa def seen bopp taxul ñu def ko fa mais ñi utiliser télé bi rek ñoo tax ñu def ko fa kon nga def liñ lay tere da ngay indi jéye indi musiba ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne tere nañ ne lii war a boo ko def. waaw kon ñu ngi leen di tëjaat di dox daje ba ci beneen vidéo incha allah di wax ne toujours rek li ngeen di wax ngeen bàyyi xel li ngeen di wax saa su ne ci